doonatul ko rek kenn kookee mag la sëriñ Galas nag nee na sëriñ Modou mi ngi gën a dénkaane boppam di dénkaane njaboot gi di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko ci képp koo xam ne def na ci dara ci lu jege ak lu sori te lépp loo xam ne ñëwuñ def ko rek dafa fekk ne booba njaboot gii nga xam ne ñoo ñu fi nekkaloon def nañ ko taxaw ci taxawaay boo xam ne kawe na lool njort loolee nag su fekkoon defuñ ko nun ñii nooy ñëw jëlal ko sunu bopp defal ko sunu bopp waaye loolee amu ca kon nag kàddu yi du gudd nee na mi ngi dénkaane boppam di dénkaane njabootuk Serigne Cheikh Lo di dénkaane yéen njabootuk Serigne Cheikh Mbacke Lo te di leen ñaanal sunu borom taxawu leen suturaal leen ba li nga xam ne moo fi nekk te mooy al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar di digle lu baax di tere njekkar loolu nu sax ci ba baanu leen di fekki yàlla na yeex kàddu yi nag gënoon naa matale waaye sunug gàttañlu moo tax mënewuñ ko noona di jéggalu ñëpp di baal ñëpp ak di ñaan kàddu yi fi wala boog tànk yu fi nit ñëwee buy dikk ak buy dellu na doon fajug aajo ak defarug mbir zahir ak baatin di leen jottali it ziyaarub soxna muslimatu Mbàkke moom nee na kenn ñàkkut moo ñàkk waaye moom ñàkkut ndax bu geesoo gis njabootuk sëriñ Cheikh Mbacke Lo xam ne sëñ Cheikh Mbacke ngi nii njaboot gi it bu ñu geesoo gis ko danañ xam ne ñoom it sëñ Cheikh Mbacke ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alsaadiqi alwa'di alamin wa ala alihi wa ashaabihi wattabi'in wadda ila yawmi ddin nawwir fuaadiya wal israh sadri wajhal jihaadiya ka yawmi badri bokki jullit yi taalibey murit yi fi teew ñi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir mi jiite yoonu murit di ko jottali ay cant ak i ñaan ndax mbir mi bi mu xewee ak Cheikh Ibrahim mii di sëriñ Khalil bi mu demee ci moom yëgal ko xew-xew bi def na ci ay ñaan joxe ci ndigal ndax moo joxe ndigal ci ñu denc ko ci barabu maamam bee kon ñu koy jottali ak cant ak cantu njaboot gi di nuyu itam ci toog ci jataay bi toogal fi njabootu sëriñ Touba gi yépp muy sëriñ Sidil Mokhtar Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khadir nga xam ne biig ba léegi ñoo moom ñoo ànd liggéey bi ak sëriñ Moustapha am sëriñ Abdoul Khadir ak njaboot gi yépp ndax ku nekk xam na sëriñ Cheikh mi ni mu séddoo woon itam njabootu sëriñ Abdoul Khadir ba am ñum leen féetaleel ñu di leen fa jàngal di leen yar kon ñi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu ndax lépp rafet na di nuyu suñu bokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk soxna Issa Dieye tàmbulee ko ci waa kër Cheikh Massamba Mbacké te ka nekk ca bopp ba di sëriñ Mamour Anta Sali Mbacké sëriñ Fadilu Mbacké mi moom sëriñ Mahmoudan teewal fi njabootu sëriñ Massamba gi yépp ñuy sant ñoom itam ci seen taxawaay ndax ba mbir mi xewee ba léegi ñoom ñoo ko ànd te waxtu wu nekk ñi ngi dundal bokk gi di ko taxawe ci wàll yépp ñuy nuyu itam di sant njabootu sëriñ Modou Lo Issa gi yépp ak ñi ci bokk ñépp ñoom it bi mbir mi xewee ba léegi ñoom ñépp ràññee nañ leen fii ñu ànd kook noonu
di ci teg njabootuk sëriñ Xamsatu Lo ñoom itam kenn desul ñi ngi ànd ak noonu te xam ne bokk gi genn la ndax mag ñi xam nañ la leen boole woon te daanañ rafetal seenu bokk di ko dundal kon loolu ku roy ca mag ña doo woyofal ci ak bokk lenn kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu matal ak bokk ci yéen li ciy topp nag muy fàttali jëmm ji nga xam ne moo fi bàyyi ko ñu xam fi nga xam ne fi la bokk muy ki nga xam ne mooy waajuram di sëriñ Seex Lo Ngaabu di doomi as Seex Ibrahima Lo foofu nag bu ñu fi duggee bu ñu tuddee as Seex Ibrahima Lo war nañoo tudd kan moo ko fi nekkal muy sëriñ Moustapha Lo mooy xalifa Seex Ibrahima Lo ñu koy ñaanal ak wér akuk tal ndax ngànt moo ko teew ci bis bii waaye kon bu ñu fi teewee mel na ne jëmm ma ngi fekk kon ñi ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg jiite njaboot gi sëriñ Seex Lo mi fi bàyyi ko nag di doomi sëriñ Seex Lo amoon na taxawaay bu wér ci bokk gi ak ci yoon wi muy la nga xam ne moom la ko waajuram batale woon di sëriñ Seex Lo Ngaabu ndax sëriñ Seex bi muy wuutu ak Seex Ibrahima Lo booba jamonoy sëriñ Fadilu Mbàkke la mu ànd ak sëriñ Fadilu lépp ndax Seex Ibrahima Lo moo ko ne woon ku fi nekkal sëriñ Touba na nga ànd ak moom mu ànd ak Seex Mamadul Fadil ba Seex Mamadul Fadil ràññee ko lool te itam njabootu sëriñ Touba gi yépp it ku ci nekk mu yàgg jëflante ak yow ba nga ràññi ko ndax amu ci woon xejj ak seen ku ko ci masa sant ab liggéey itam da cay taxam na mu ko ware jéego yooyee nag ak taxawaay boobee mooy li mu yare woon sëriñ Seex Mbàkke Lo mi teg ko ci yoon woowu ba tax na moom itam ci loolu rek la daan góorgóorlu guddi ak bëccëg loolu nag taxawaay bu fi yàgg ndax a Seex Ibrahima Lo mi maamam di wayjuru sëriñ Seex Lo Ngaabu sëriñ Saalihu moom Seexul Xadiim nettali na ma lu bari ci moom wax ma kóllëre gu mu séqoon ak moom ndax wax na ne sëriñ Saalihu dafa wax ne am na tool yoo xam ne bu ko masaan di liggéey saa yu noppee la ca ñore lépp da koy yët ki fi nekkal sëriñ Touba loolu ku ne xam na ne ba bii mu fiy jóge bàyyiwul loolu dem na ba bi mu fi desee ak sëriñ Murtada ak soxna Maymuna li muy liggéey lépp ñoom la koy séddale ndax ku fi masaan mag ci kër sëriñ Touba moom la koy jox bi mu demee ba ñaar ñooñu làqu bàyyi ko fi mu koy séddale sëti sëriñ Touba yi wane ne kon lam daan jëf ci sëriñ Touba deltuwul ginnaaw mas na maa wax ne ma boo gisee sëriñ Seex Lo saa yu ma ko santee ab liggéey bu mu koy liggéey faaw man maay dem yeeweel ko sama bopp waaye duma fa yabal kenn mu ne ma te bari na ñu may yabal Xelkom te duma dem sax yeewi ji leen dama fay yabal kilifa gu leen ñaanal waaye moom nag li ma ci jublu dama seqoon ak Seex Ibrahima Lo baayam kóllëre goo xam ne daawuñu am lu mat ayu bis te déggantewuñu loolu nag laay doxal ba nëgëni mu ne am bis nag ma yore tool yu xaw a nangu ca xabaan tool ya nag bi mu nangoo ba nangu ga ëpp ma xaw cee jaaxle ndax donga yi mënuñ koo sottal nee na ma ne sëñ Ibra dey xam naa ne am na mbooloo mu ko mën a àggale séq naa ko moom waaye amuma sañ-sañu sant ko ko te demuma ci Seex Mamadul Fadil ndax mooy suñu kilifa nee na bi ma demee ci Seex Mamadul Fadil wax ko ne ko tool ya de ren dafa nangu ba jéggi dayo te ma bëggoon nga boole maag kilifa gu ma ci jàppale ndax xaw naa ëpp doole donga yi mu ne ma mennum sëñ Ibra Lo de laa fi xam ci koo xam ne mbooloo ma mate na ko pëstee fa mate na ko nee na ma ne ko Mbàkke de moo ma ci gënal séq naa ko ak moom waaye awma sañ-sañu wax ko te ñëwuma ci yow
nee na mu ne ma kon nag dañ ko koy daal di wax léegi na nga ko bëggee rek la koy defee nee na bi mu ko waxee sëñ Ibra boobu sëñ Ibra li ko topp ci mbooloo ci réew mi gox bu ne am na fa mbooloo waaye nee na dane ko xam naa mbooloo mi féete région de Thiès day koye bu yëgal leen ko rek danañ ci doy nee na woowul waa Saalum woowul waa Kajoor woowul waa Jolof woowul waa Bawol nee na ñooñu ba ñëwee liggéey ba daal di gaaw lépp sotti fi saase nee na tax na mayit at mu jot damay dem ci sëñ Ibra ne ko ndigal li kat jëru la yeesali ndegam sëñ bi xasoon na ko joxe benn yoon kon baye boo nga soññ donga yi nee na noonu laa nekkee ak moom ba ni mu fi jógee nee na loolu yi nag moo tax saa yu ma santee sëriñ Seex ab liggéey kóllëre googee lay delloosi ba maay dem yeewi ji ko ak mbooloo bi kon loolu tegtal la ne sëñ Ibra Lo amoon na dayo bu rëy ndax ni mu nekkee woon ak sëriñ Masamba ndax rakki sëriñ Masamba yi mu bokkal ndey yépp ñoom ñépp la sëriñ Masamba wuufoon waaye sëñ Ibra Lo la ci mujje ndax lim di am caatum seen wayjur dëkk ak moom ci biir kër sëriñ Touba loolu nag yokk na ko lu baree bari ba ci lii gone ndaam yi di jëfandikoo ci wàllu lasraar ba bokkam yi daje ñëw ne dañoo bëgg seet si suñu caat mii bokk ci askan wi ñu yëtti si ko li nga xam ne mooy li ëpp ci kàggu yi nga xam ne ëllëg nun mag ñi mën nañ cee werante wala ñu ciy xëccoo kon nañ ko yëti Ibrahima mii nekk ak Serigne Touba ndax bu ñu ko téyelee xëccoo du am ci suñ biir ñoom mag ñi ñu waxtaan ci ba juboo ci biñ ñëw ci sëñ Masamba wax ko sëñ Masamba ne leen nun kat dañoo am kilifa maa ngi moom bàyyi leen ba mu ubbi ñu dem fa leeral ko bi sëriñ bi ubbee sëñ Masamba ànd ak sëñ Ibra dem wax ko Serigne Touba ne ko Ibrahima de bokkam yi dañoo ñëwoon seen téere démb yooyu ñu daan liggéey ci wàllu turu yàlla dañoo ñëwoon ngir bëgg ko jébbal si ndax xam nañ ne moo ci gën a doon gone te bëgguñ ñoom mag ñi ëllëg ñeneen wuutu leen di ci xëccoo ndax bu dee ñoom dong mën nañ cee bañ a werante waaye dañuy bañ ñeneen wuutu leen di ci xëccoo moom mi ci gën di gone nag ñu bëgg koo yëpp ndax nekk gi mu nekk ak yow biñ ko defee nag sëñ bi daal ne ko ana gan ña mu ne ko ña nga ca daara ja mu ne ko buñ jullee tàkkusaan ba noppi na nga leen indi ñu sëlmal tàkkusaan sëñ Masamba jiital gan ña ak sëñ Ibra ñu ànd ñëw bi ñu ñëwee yor téere yi mu xaw a bari lool ñu ne ko moom daal loolu rek ay suñuy tànk bañ ñi ñu fiy wutu ëllëg di ci werante nun nag ñoo ko mag fopp waaye nekk gi mu nekk ak yow tax na ñu wóolu ko ci ngir sa jëmm lii nag moo tax ñu andi ko ndaxte day daanañ ci jëfandikoo lu baree bare sëriñ Touba nangu téere yi ak ñaari loxoom sëñ Masamba toog sëñ Ibra toog gan ñi toog bi ñu noppee sëñ bi téye ko ba noppi maslaa ak ñoom ba noppi andil leen ay café ñu naan mu berndeel leen noppi tàgg toog ñoom dal ne Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana Ibrahima mu ne ko mi ngi nii mu ne ko ànd leen dellu ca daara ja ba suba danaa leen woo biñ delloo ca daara ja ci suba mu xëy woo leen sëñ Masamba àndaat ak sëñ Ibra ñu ñëw toog biñ ñëwee dañoo fekk sëriñ Touba jukki ci téere bi ab jukki teg ko nee mu ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa bokk yi de liñ fi andi woon démb la tax ma jukki ca jukki bee ber ko dama koo yër mu jege lool warulu sirku muy bokkaale ndax dañoo wóolu woon seen xam-xam ba daawuñ ci taaxirlu seen borom moo tax nag ma bañ nga jëfandikoo ko moo tax ma seppi ko teg ko nee ndax doyloo woon seen xam-xam ba daawuñ ci néggandiku seen borom ak wóolu guñ ko wóolu woon yow nag loola laay bañ nga jëfandikoo ko léegi nag lii ci des dama la koy jébbal jox la ci ndigal may naa la nga dem dimbali ci jaamu yàlla yi te nga xam ne nag li ma la ci yokkal bis boo yëkkatee sa xalima mel na ne maa nga tong ca bopp ba kon loolu moo waraloon ijaaba boobu loola nag mooy ruusaanu ba ci xale yu ndaw yi tey kenn ku ci nekk mën naa bañ a xam lu muy bind ak lu muy maas mais saa yu yëkkatee xalimaam ijaaba gi daw fekk si ko képp ku ci jub nag te sellal ijaaba googu du la mas a rëcc ba yowmal xiyaamati loolu nag bi mu ko defee sëñ Ibra tax na diirub lim fi nekk boo ñëwee di ko wax soxla ku ne xam na ne ñu bari fàttaliku nañ ci ñi gën a féete ndaw
ay sareet ñoo daan gàttandu ji gan ñi ñëw jóge partout ci réew mi ñoo leen daan gàttandu ji ci saxaar gi di leen andi da daan wax ku ñëw di ko wax soxla nee na fëkk na xalima gi ndax la ko sëñ Touba waxoon xam na ne balaa xalima gee fendi sa aaja day faju mu ne nag moom du ne kenn jox ma ñaari dërëm ndax li tax lii mu yor sëriñ Touba moo ci dugal loxoom te nee na loolu moom xalaatut ne kenn jox ma nangam moo tax yéen ñëpp maa ngi leen di dénk yéen famille bi képp ku ciy liggéey ci wàllu woowu bul sas kenn benn dërëm da ngeen di mel ne nag nam ko daan waxe am na ku ma sa ñëw di ko laaj ne ko damaa bëggoon a xam lii ma la wax lu ma ciy joxe mu ne ko man ak fetal laa yor bal bi rey saw rab yaa ko ciy sox man sëriñ Touba daf maa ne rek boo téqee ma jam kon nag bal bi nga xam ne moo bëgg boo bëggee rey gaynde ku ne xam na ne bal bu ñuy wax du 9 grain moo koy rey léegi nag bal bi nga xam ne am picc dong la mën a rey kooku boo ko bëggee sox gaynde ga day xool du ko wàññi dara moo taxoon loolu la daan wax ku ne yaa xam fa sa soxla toll foofu ngay jëfe waaye ki ñu koy liggéeyal itam bu xamul àq jooju ijaaba bi du mën a wuy si ci moom fekk na bu defee ne ñaan gee nanguwul fekk na moom moo deful la ca war loolu ku ne war na koo bàyyi xel yéen ndaw ñi ci bokk nag li ma leen di ñaan lu ngeen juboon na ngeen ko xeeb ndax njub dafa mën a sowe ndaw ci lu bari ndax boo jubee ba noppi jàng ba deñu réer li ci gën a neex te gën cee simple mooy ku la wërta yilif du la yilif boo jàngul juboo nag fu waay jóge bu la rombee mën laa yilif te loolu musiba mu rëy la waaw ndax lu baree bari mi ngi xaw ci jamono ji ay silmaxa yuy jiite njàccaar te la ko waral mooy nit ku jàngul jubul kooku bu ko defee la koy andil poñente képp cay mujj bi ci topp mooy sëriñ Fallou Lo mi nga xam ne mooy fii nekk jëmmi sëriñ Cheikh Lo Ngaabu tey ak i rakkam kon sëriñ Fallou ñi ngi lay ñaanal yàlla suñu borom woyofalal la yan bi ndax nun de li ñu jot a xam ci yow ku nangu kilifteef nga ku amub yar nga ku amuy teggin nga te loolu lañ mas a xam ci yow mësoo wane mukk ak ceex mbaa yóotu dara ak taalibe rek nga mas di suuxatu moom nga mas di bëgg loolu nag moom lañ mas di xam ci yow ci fii nga nekk ak Kolobaan gay nga féete ba tax na mbooloo ba nga fa àndal ñëpp ak ña la fa topp ci loolu rek nga leen di jiite ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne lu waay di jàngale jiitul ñu di ko gis waaye wax kese doyut nii laa mel doyut da ngay jëf ñu mën caa topp di la roy kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax di la ñaanal yàlla nag nga wuuf njaboot gi te gunge leen njaboot nag boo leen jiitee te féete leenu mag te mu wóor la ne ñoom ñëpp ay mukallaf lañ te deñ nañu réer tàggoo gi coono booy àndeek ñoom am xel ngay àndeek ñoom ak bàyyee leen seen lépp lu ci waay am nanga ko yéene te bàyyee ko te yow nag li nga am ñaqal ko sa bopp nga ne leen kaay ma bokk kook yéen loolu koo ko def da nga mën a jubóog moom loolu walaa bal na ci yow walaa bal na ci Cheikh Ibrahima Khalil mii ku ci nekk ña topp ci sa ginnaaw boo fexee ba lañ am bu ko xool bu ko gis bàyyee leen ko te bu leen ca teg benn coono te yow la nga am mu néew a ko bari ne leen kaay ñu bokk ko loolu koo ko defal dana déggoog yow li ci des nag mooy ñu fàttali suñu bokki taalibe yi fàttali suñu bopp nun ci suñu bopp ndax fee ñu denc sëñ Cheikh Mbacke Lo tey jombul kenn ci nun te kenn ku ne ci nun xamoo kañ nga fiy jóge te inna ajalallaahi isaa jaa laa yuaxar law kuntum ta'lamuun dig bi saa yu agsee kenn du xamul lu cay wàññiku du yokk du wàññiku bu agsee fa ko suñ borom bindoon foofa la koy yamale te kenn ku ne nag boo dee tukki ci dëkk boo xam ne dëkk ba da nga fay jiital ab yóbbal door faa àgg dëkk boobu nag kon mat naa bàyyi xel yowmal xiyaamati ku ñu xam ne kenn ku ne xam ne bagage accompagnement amu fa bu lay accompagner ci avion wala dara amu fa bagage bi fay am mooy bi ñuy fret mu jiitu la te loolu mooy sa jëf jooju nag kon war nga saa yoo xëyee di ko sellal di ko rafetal te xam ne moo la fa mën a jariñ ëllëg boo fa fekkul jëf ju rëy ju yaatu ju sakkan saw nekkin foofa ak jaaxle la lay jural ndax da nga naan suñu borom adduna de su ma xamoon ne nii la mel danaa gën a taxaw gën a laxasaayu ndax xataa isaa jaa ahadahumul mawtu xaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan kon bu boobaa nag del si adduna day wees kon kenn ku nekk boo ko bàyyee xel
te wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah inna allaha bima taamaluuna basir. kon kenn ku nekk war ngaa jiital foofa loo xam ne jëf lay doon joo xam ne fa nga koy fekk, ndax lu fi waay mën a am ci alali àdduna muy matériel muy loo xam ne da lay gunge ci sa dunduk àdduna, loola lépp fii nga koy bàyyi. nit bàyyi na fi ay milliards fii te kenn néewul bàmmeelam bi nañ xaar ñu raaxe ko or mu door cee dugg, wala saa nañ ko def jamaa wala nañ ko def leneen, mësu fee am. te bu boobaa milliards yooyu fii la koy bàyyi, bu lee matériel bi fii la koy bàyyi, ñeneen a koy jariñoo. te dañoo wax ne képp ku fi bàyyi alal joo xam ne ñii alal ju takku la, sa njaboot yaroo leen ci diine, yaroo leen ci lenn loo xam ne mën nañoo jëfal yàlla ci diine ji ci alal joojee nga fi bàyyi. alal joojee bu dee ña nga jaboote dañ caa def lu naqar yàlla, la leen ca suñ borom di teg sa wàll dalay fekk fa nga tëdd. bu fekkee jëf ju baax la yiw wañ cay am suñ borom dala cay sédd fa nga tëdd. kon loolu responsabilité bu rëy a rëy a rëy la ci bàyyil fi njaboot gi alal joo xam ne duñ ko jaamoo yàlla, duñ ci liggéeyal yàlla. te alal lu mu bari bari suñ borom joxoñ na ay barab yoo xam ne ku bëgg a liggéeyal yàlla war nga faa mën a dugal sa loxo, muy daaray alquran yi nga xam ne kiy taxawe jàkka yi ci daara ji lay génne, daara jee koy formé mu door a mën a taxawe jàkka ji. kon ñi wër di tabaxi jumaa nañ ci njëkke daara yi ba daara yi taxaw, ndax kiy jiite jàkka ji wala mu fay taxaw ci daara ji lay génne. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te ku bëgg a jëf saa yoo geesoo gis foo ko mën a jëfe. kon loolu nun ñëpp nañ ci soññ te bàyyi ci xel. yéen taalibe yi nag ma di leen xamal ne na ngeen góorgóorlu, kenn bu mu ci yaakaar ne ëllëg damay dem sama sëriñ la ma ko daan jox ci addiya wala la ma daan liggéeyloo ma di ko ñaq moo may dugal àjjana. amewul noonu. sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaa mutaalliquuna koonoo mu'miniin wa muslimiina taahatan wa muhsiniin. nee na yéen ñi ma wone ne da ngeen a jokk ci man, na ngeen xam ne ku jokk ci man ni muy mel laa leen bëgg a leeral. mooy day gëm yàlla bu wóor, nekk jullit bu wóor, di topp yàlla te di ko rafetal. kooku laa d'accord ne moo ànd ak man, moo topp ci man. kon nit a ngi naan ci Serigne Touba laa aju te moom moo koy wax, waaye Serigne Touba reconnaîtreul ne ci moom la aju. kon loolu bay boo ñu bàyyi ko xel, ndax kat kenn ku nekk la nga war a séq ak sa sëriñ mooy boo amee lu la réer ci sa wàllu diine nga ñëw mu leeral la ko, te na nga am fullay laaj ko ne ko bëggoon na maa jëfe lii ci sama diine te sama njàng àggu fa, wala gàgg naa ci sama diine, lii laa bëgg nga leeral ma ko, teg ma ci aw yoon. loolu la sëriñ la taalibe war a njëkk séq akub sëriñam. amaa nag di ko bàyyal ay tool, di ko jaqal, di ko joxub xaalis, loolu moom sëriñ bi la concerné moom ci boppam ak fa mu koy dugal. nag bu fekkee ci yoonu yàlla la koy dugal, loolu mën ngeen koo ànd jëf ko. bu fekkee daf koy fooyee nga xam ko ba pare topp ko ca, yéen a ñaar yéen a bokk di ay naafiq, te innal munaafiqiina fi darakil asfali min an naar walan tajida lahum nazira. kon loolu nañ bàyyi xel mbir mi bu baax a baax. yëf yi fi ñu koy fooge ak fi mu nekk daa bokkul. Sëriñ Tuubaa wax na ne ki kannasu dëgg ba dof bu kannasu, nee na ki ma ko jàppe mooy ki jàpp ne man ngaa dem àjjana te nanguwoo jaamu yàlla. ndax nee na dee leen jàng tey jàngale di liggéey tey jaamu yàlla. mu ne bu ngeen jàngee da ngeen sorek bàyyi may ab taxawaay, bu ngeen dee liggéey day tax ngeen mënal seen bopp, bu ngeen dee jàngale it day tax ngeen am toyaaba ju rëy. te ku ci jaamu yàlla nag nee na day tax a rafet njort. néewul da nga dem àjjana far force de, daf ne dafay tax a rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna. kon nag kuy dox ku ne àndal ku nekk ci kaw yoon te bañ koo wàcc. kenn ku nekk foofu nga war a teg sa mbir. ab sëriñ it da nga koy doyloo ba noppi ànd ak moom tey gàggantiku ci sa diine. loolu la ñu war a ànde, ndax li ma leen ciy jox tegtal rek ci misaal mu gàtt ci wàllu àdduna. kenn amagu ci sëriñ ba ne ko sama facture courant bi yow laa ciy xaar, wala sama ndox mi yaa ma ko tee fay, wala tey jii kat du ma joxe dépense sëñ bi laay xaar. ku ko ci def da nga diñe. kon kenn ku ci nekk la ngay àndeek sëñ bi na la ci ëpp solo na ci sa wàllu diine mu la ciy gàgganti di la teg ci yoon. bis boo ko njëkkee génn àdduna mu jébbal la boromam ñaanal la. loolu am na ci solo lool. képp koo xam ne nag ab sëriñ la ba noppi nga gis la muy dox wàccul dara ci yoonu yàlla wi, la muy jëf wécciwu ko, loola la sëriñ Tuubaa ànde woon ak taalibe yépp. da leen a naxut woon teyit tegul woon ci ay nax, bëggul kuy nax kenn nit. léegi nag loolee képp ku ci ànd na nga xam ne wëccoo sab liggéey. kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci wàllu woowu. taalibe yi itam ba tey ma génn guma ci yéen
mooy yéen ñi nekk ci kër yi dee leen defare te wàññi yàq gi. ab taalibe day xam fa mu war a tàmbalee xam fa mu war a yem ndax ñoo xam ne fekk nga ñu bokk seenu bokk ca démb yàlla boole leen ko te kenn mënta tànn ne famille sàngam laay bokk kenn mënta tànn ne famille bi mënee suma mënee sama cee génne te yàlla boole la ci. kon boo fekkee ay nit bokk seenu bokk ba noppi da ngaa war a wëlbatiku rafetalal leen bokk ga boo ko mënut nga maandu ci waaye am na foofu waroo faa egg ndax yow it am ngay bokk da ngaa war a dellu ci say bokk lëj-lëj ba fa nekk nga lijjanti ko ndax boo ko mënta lijjanti waroo ñëw ci bokki jàmbur di jéem a lijjanti seenub lëj-lëj. kon kenn ku nekk xamal fi ngay tàmbalee ak fi ngay yem te ngeen yem ci ak taalibe góorgóorlu jaamu yàlla te xam ne kenn mënu leen a gàddul ak jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa waxoon na ci njaareem ne ñi nga xam ne tey damaa bëgg a wax ak ñoom ñi nga xam ne jànguñu te warees na leen a xamal mënta ñàkk ay tomb laa koy def ci suuf ba mu dajalee ñépp bañ daje dane leen damaa bëgg ngeen xam ne sama kër gii du peey daara la teg loxo bi ci dënn bi ne leen man mii de duma buur ab sëriñ laa joxoñ leen ne leen yéen itam du ngeen di dak ay taalibe ngeen ne leen na ngeen xam ne nag jaamu lu ma leen yàlla sama bopp laay jaamul yàlla fee ñuy wax bis pénc nag ñaari yëf rekk a cay tax a dem benn nga jëf lu la ca yóbbu wala nga wax lu la ca yóbbu ne leen man nag defuma lu ma ca yóbbu waxuma lu ma ca yóbbu kun wutiwuma fa dara ne leen waaye téerewul nag bu bis boobaa sama borom dana ma wutal barab boo xam ne fa laay nekk képp ku jaar ci yoon wa te wàccoo ko de da nga ma fekk fa ma ne daal ne leen yoon wa nag siraatal mustaqima la tudd ku ca jaar te wàccoo ko da nga ma fekk fa ma ne teg ca ne na ngeen xam ne gudd naa aw fan te gàttuma ab tànk te wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi kon ku jëf wàcc nga wàcc naa sa borom wàcc na ku jëful nag wàcc naa sa borom wàcc na yaa ci des kon moom layoo naa ñépp kenn ku ci nekk na ngay lijjantee sa mbirum biir ak sa mbirum kër ak sa mbir mépp bu ko gàcc ab sëriñ ndax am na ci ñoo xam ne ñii sëriñ boo ci dem boo ko newul lee may metti du xam la lay metti fu mu féete loolu nag kon kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ci sa mbirum bopp ndax kenn ku ne am nga xelum di liggéey noo mën a yore sa kër ak noo mën a dimbalee say bokk kon ku ci ne ca loola nga war a góorgóorlu man caa taxaw ba koy àndal nga ànd ak moom ci noonu képp koo xam ne kii nag àndoog moom ci ak dëgg yàgg ci bàyyante rek ngeen di mujj kon nañu góorgóorlu Cheikh Ibrahim ñi ngi sant bu baax ndax yow fi ñuy jeexale sa wayjur maa ngi moom dama ko daan wax ñaari cër laa am ci yow bu ma doonee sa baay teewul doon naa sa nijaay ndax wayjuram wu jigéen ak nun suñuy baay bokk lépp kon nun ma ne ko dañoo doon nijaay ci yow doon baay ci moom ba tax na moom njabootu sëriñ Cheikh Lo gii sax da leen daan jaamu ngir loolu ngir jëmmi soxna Ayda Lo loola nag tax na yàlla dogal nu itam maa ngi moom ñu maase ci ay at tax na wëllëre googu doxoon suñu diggante ba xoolatuñ woon sax affaire u njureel ak yooyu lu nekk ñu daan ko séq daawul dugg it menn mbir te waxtaanewu ko man daana ma wax itam ne ma day lépp loo ma ne jàppal ma jàpp lépp loo ma ne bàyyil ma bàyyi te loolu xam naa ko bu wér loola nag jàpp na ko ba nii ko yàlla jële tey yàlla na ko suñ borom dolli yërmande te jéggal ko te njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom teg ko loxo yow mii nag yaa mag ci njaboot gi gërëmoon na lay door fee jóge ndax bi mu tëleegul yori itteem di ko dox nangul nga ko lu rëy rëy te booba mënoon ngaa am say rak nga yabal leen ci moom téewul da ngaa bàyyi sa soxla yépp ba nga xamee ne soxla na te ca nga noppee am soxla ñëw di ànd ak moom ci lépp lu mu la yónni nga dem fu mu wërta mën a dem ndax ku ne xam na ne moom bi mu tëleegul it wàññee na ay woyaasam fu mu fi mënta ñàkk a dem bu demee ñaare du yendu mbaa du fanaan lu ca bari nag yaa ko ca féete ba loolee mu mën koo noppalu bi mu demee ba tëlee nag ca la raweeti da ngaa bàyyi sa itte yépp amatoo fenn soxla man mujj na bu may woote téléphone di laajte yow laay jot mujj gi sax ma ne naa lay woo pour moom bañ koo déranger ndax su ma ko woo téléphone day jël te du bëgg a gaaw wax ji dagg loolu kon man xam naa fa nga ko féete jottali na ma ay cant ci yow itam te loolu dong nag moo am solo ndax nit ki lu mën a xew ak ko mën a gërëm ci àdduna te way juram gërëmu ko amul benn njariñ yàlla dafa wax ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an waxit ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan kon loolu mu sédd way jur yi képp koo xam ne kii war nga caa taxawe boo ko taxawewut keneen ku la mën a gërëm ci àdduna
muy ab sëriñ muy ku mën a doon amul njariñ way jur wi nga war a njëkk a làq ngërëmam ndax moom dong la suñ borom xamal ne boo taxawee ak moom sax bu taxawee day war dangaa war a àgg suuf te it waroo ko woon benn daraja benn man it sa way jur waru koo xam dangaa war nooy ci kanamam te bul wax ak moom sax ba yëkkati sa loxo wala ngay wax lu kenn xamul loolu lépp suñu borom wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma kon loolu bu ko alquran waxee kenn ku nekk am nga ci responsabilité ndax bari na koo xam ne kii way juram génn na àdduna day toog di xalaat ba ci yàgg mu naan tey jii de su ma gisaatoon sama way jur mu ne ci kaw suuf danaa takkaat sama ndigg gën koo laxasaayu moritu ko kon loolu ku yàlla suturaal ba yow rëccuwoo ca lenn ca loola war ngaa sant suñ borom bu baax a baax a baax te yóbbaale na sa cant yóbbaale na sa gërëm li des nag mooy yow sa rakk yi li ma wax sëñ Fallou mais laa lay wax rakk yi ñi nga ci bokkal ndey ak baay ñi nga ci bokkal baay ñëpp nañ yem fi yow ñooy gën a xëcc sax nañ ña nga bokkal baay kese ñi nga bokkal ndey ak baay itam ay mukallaf lañ ñoom ñëpp mën nañoo dem ak seen bopp kon ku ci nekk cër ba nga ko war a jox sédd ko bari na xilaafa yu fi am problème nag ci yoonu murit laay wax de xilaafa yu bari lu fi am problème te lii may wax mën naa ko wax fu nekk mooy dañuy aaki moo yëf yi ñañ bokkali ndona ñu soxale leen ndona la ba duñ leen ca woo duñ ca diisoog ñoom te xamuñu ne loolu day yokk seen daraja nit ku nekk nga jox ko compétence am day yokk sa daraja te du la tee doon li nga war a doon waaye boo nee maa aaki moo lépp ku ne xam ne ne tibb bu rëy bu yàggee fotal borom kon kenn ku ci nekk boo bëggee sa xilaafa rëy boo bëggee mu am doole boo bëggee mu am ab sag da ngay fexe ba bañ a xeeb kenn tàmbalee ko ci say rak say taalibe ñëpp nga yëg leen yiir leen safoo leen yow kum ci mën a doon na nga ko xëcc taalibe léegi nag ku ne xam na ne daa am nu ñuy àndeek ñoom ndax taalibe yi képp ku leen xaar ci ñu tabaxal la kër wala ñu jëndal la oto wala ñu jox la lu la doy xal set ngaa yalwaani taalibe di su àndeek ñoom noonu man de ñi aju ci man li ma leen di wax ku ci dajaleb daayira ba nar ma koo yëpp waxtaan leen ci seen biir ku ci gën a lott ngeen dimbali ko ca ñàkkul ñi ci teew ci barab bii ñi ngi dégg lool te duñ ko weddi fuñ fi dajalee addiya buñ nee man lañ koy yët nañ waxtaan ci seen biir ku ca gën a lott nañ ko ca fajal ay soxlaam man la may fajali soxla yaakaaruma ko ci kudul borom bi subhaanahu wa taala kon nag loolu yéen moom laa leen di dénk bu ngeen ci góorgóorloo da ngeen dem te yéen a ngeeg beneen ngànnaay boo xam ne bu leenub taalibe jegewul woon it suñ borom di leen teral ndax ku ne xam na ne seen allahuma yi jóge ci seen imaam du naax saay ba ilal abad kon bu ngeen ci góorgóorloo loolu bu ngeen ci sutu taalibe gisul leen ku leen jàppale loolaa leen di taxaw te du ngeen am benn jafe-jafe ñu ngi leen di balu àq di ñaan yettam képp ku fi teew yàlla na suñu borom faj say aajo képp ku fi ñëw tànk yi nga fi ñëwee ba ngay dellu yàlla na la suñu borom sàmm yàlla na